سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci sunu yonent bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di feddaliwaat suñu jaayanteeg sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen di baal xaq ñëpp di baalu ñëpp tey ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu booli nu jéggal suñuy àq yi dox suñu digganteeg moom ak suñuy moroomi jaam. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalif général kullu murid suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal lislaam mu defee ko ni kawe nu mu ko bëggee te ànd kook mbooleem jullit yépp. di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tëdd bii te ñaan yàlla defal na ngëneel yi mu làmbool. di delluwaat di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di ñu wettalikoo fii ci rajo Mbàkke 100.6 kàddu gi di bàyyi ko fii ci Mbàkke Bawal. seen mbokkum taalibi Mouhamadou Thiaré mooy am yéene dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di ahlu xasida ngeen baaxoo koo am ajjuma bu jot ci waxtu wi. ahlu xasida di jotaay boo xam ne danoo baaxoo ànd ak yéen di fàttalante ak yéen di ci laabirante ak yéen ci lenn ci ngëneel yi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko defal sëriñ bi ci ay xasaayidam mu nekk ay ngëneel yu am solo nekk ay njëriñ yu am solo yoo xam ne ku ne mën na cee jëriñu. waaye sëriñ bi itam bindal ko boppam waxal ko boppam muy lu leer lu am solo loo xam ne képp ku ko xam dana la dolli ak bëgg xasida te bëgg xasida nag dana tax ba nit ki di jàng xasida nag dana tax nit ki mën a am njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci biir xasida yi ndax sikki sàkka amul ci ne lépp rek njëriñ la comme ni nga xamee ne noonee la ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waxe woon ci xamli gu am solo googu nga xam ne moom la doon xamle ñi aji woon ci moom wala ñu aju ci moom na mu waxe woon ne li ya'lam kullu man ta'allaqa bi annani tawajjahtu ila llahi tabaraka wa taala bi tawalifi takunu fiha manafi al muslimina wal muslimaati fi dunia wal axira. sëriñ bi dafa waxoon ne képp ku aju ci man na xam ne jublu naa sama borom tabaraka wa taala ci taalif ay xasaayid yoo xam ne danañu làmboo njëriñul jullit yu góor yépp ak njëriñul jullit yu jigéen ñépp. nga xam ne ba muy xamle al mutaalliqiin la wax wal mutaalliqaat ñi nga xam ne danoo aju ci moom moo xam muy mbokki góor yàlla yi walla mbokki soxna yi ñépp bàyyiwul kenn. waaye nag ba muy xamle njëriñ yi waxul manaafi al mutaalliqiin wal mutaalliqaat waaye def ne manaafi al muslimiin wal muslimaat njëriñul jullit yu góor yépp ak njëriñul jullit yu jigéen yépp. nga xam ne foofu dañ ciy déggee ne xasida yi moom ku ne mën na cee jëriñu comme ni nga xamee ne noonu la ko bindee. sëriñ bi itam bokk na ci li nga xam ne day wane kéemtaanu xasida yi ak màggaayam dañuy delluwaat ci alquraanul karim ndax ku ne xam na ne suñu borom tabaaraka wa taala moo bind jaam ñëpp
waaye ci kaw bind googu nga xam ne moo ñu bind moom tabaaraka wa taala dafay am ay jaamam yoo xam ne moo leen di gënaleel boppam. ni mu bindee jaam ñi noonu li bindee itam ay barab yoo xam ne ni mu bindee barab yépp lay amee ay barab yoo xam ne moo leen di fab génnale leen boppam comme ni mu waxee ci alquran allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas nga xam ne bu dee ci malaayika yi suñ boroom xamaloon nañu ci alquran ne seenub lim kenn xamul ni mu toll limub malaayka yi kenn xamul ni mu toll te ñoom ay jëmm lan yoo xam ne fu ñu toll dañuy jaamu yàlla di sàbbal yàlla di tudd yàlla di jëfee ndigalul suñ boroom tabaaraka wa taala ab malaayka mënta def ab safaan waaye ànd ak jëmm yooyu suñ la ne malaayka mënta def ab safaan da nga ciy xamee ne ñoom kon ay jëmm yu tedd leen yoo xam ne suñ boroom moo leen bind ci leeram su ko defee nag ànd ak teddaay googu nga xam ne day nekk ci ñëpp def cee tànn jibril alayhi salaam muy ki gën ci ñoom moo lay wan ne suñ boroom ci boppam moo bind ñëpp bind lépp gënaleel boppam lenn ci lenn tilka rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din noonu suñ boroom tànnee jibril alayhi salaam muy ki gën ci mbooleem malayka yi noonu la tànnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ki gën ci mbooleem lu yàlla bind moo xam muy nit walla muy jinne walla muy lum mën ci doon lépp rek sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën su ko defee nag noonu nga xam ne noonu la sallallahu alayhi wa sallam suñ borom tànnee ko muy ki gën ci lépp lu mu bind ba tey ci tànnee fi suñ borom tabaaraka wa taala mu tànn alquranul karim bi nga xam ne daf ko wàccee ci ngeen gi yonent kon alquran suñ borom tànn ko muy téere bi gën ci mbooleem xeeti téere yi ba ci yi nga xam ne sax ñoo wàccoon ci ay yonent ya ko jiitu woon moom alayhi salaatu wasalaam alquran bi mu ñëwee dafa ëmbaale téere yooyu yëpp nekk xayrul kutub ngeen gi téere ba tey ci tànni fi suñ borom tabaaraka wa taala ku ne xam na inna iddata suhuri inda allahi isna asara shahran fi kitaabillah waaye nag wa minha arbaatun xurum suñ borom def ne li mu weer yi ci moom suñ borom tabaaraka wa taala ak ci ñun ñëpp fukki weer la ak ñaar waaye nag am na ci ñeenti weer yoo xam ne suñu borom daf leen a tànn génnale leen ak juróom-ñetti weer yi ci des moo tax mu ne wa minha arbaatun xurum ci biir ñeenti weer yooyu mu tànn ci weeru koor muy weer wi nga xam ne mooy weer wi gën ci fukki weer yi ak ñaar yépp kon loolu day wane ni suñu borom moom yàgg nay gënale ay mbiram moo tax ku naan la ñëpp yem ci yàlla kooka dafa déggul alquran waaye tilka rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din warees na koo laaj lan la ba ci barab yi mu tànn aras muy barab boo xam ne barab bu màgg la ci mbooleem barab yi ak ni mu tànnee makkatal mukarram nga xam ne moom tam dafa bokk ci barab yi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala def ko gënale ak ay yeneeni barab yu bari suñu borom moomu nag moo tànn Serigne Touba ci mbooleem awliyaullahi yi muy ki nga xam ne moo gën a féete kaw ñëpp
te li koy firndeel bëri na. buñ ko doon tënk dañu naan ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëri na ay nitu yàlla suñ borom tabaaraka wa taala yoo xam ne jaar nañ fi doon ay jaam yàlla yoo xam ne ay tànneefi yàlla lan ci biir tànneef yi doon liggéeyal yàlla doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba làq ngërëmal suñu borom gërëm leen sant leen nangul leen seenub liggéey. moo tax loolu nag sëriñ bi moo ñu ko xamal ne am na ay tàggkat yonent bi alayhi salaatu salaam yoo xam ne ñoo ko jiitu woon ñoo xam ne ñu jàmbaare woon lan ñu géeju woon ci fànn xam-xam yooyu nga xam ne moom lañ doon tagge yonent bi alayhi salaatu salaam doon ay jaam yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom way yooyu mu doon def jaglal ko sallallahu alayhi wa sallam suñu borom def na ci ay leer ak i mbóot wa kulluhum siruhu nuurun wa asraaru. waaye ànd ak loolu lépp nag sëriñ bi buñ la ko doon tënkal ci ngëneel loolu nga xam ne suñ borom moo ko defal dañ naan mooy ki nga xam ne moo jëfal yonent bi alayhi salaatu salaam loo xam ne kenn masu ko jëfal li nu toll moo tax tànneefu yàlla la. sakartuhu is xasani bi xidmatil maahisani za xidmatin fil alani lahu faka walami. moo tax mu bind wax ne képp koo xam ne njortu nga ne mas ngaa liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam liggéey bu mel ni bi ma ko liggéeyal man xaadimu rasul maa ngi lay xamal ne sa njortu nax na la. mooy ki nga xam ne liggéey bu mu liggéeyal suñu borom liggéeyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul ku masa liggéey bu nu toll. moo tax mu ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bima wana an mislihi kullu xadim xadamtuhu bi xidamin la saaniya laha minal xidami lay sattaaliya. liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne amul ñaareel mais amul liggéey bu nu mel bi nu toll ci mboolem liggéey yi waaye tam liggéey bu mel noonu dootul am ci ginnaawam te amul ci jamonoom tamit. kon xasida yi nga xam ne nag mooy jëmmi liggéeyub sëriñ bi kon day nekk mbind moo xam ne itam mbind mu màgg la ci suñu borom tabaaraka wa taala mbind mu kawe ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. moo tax sëriñ bi daana wax ne wa faaqat xayra alqur'ani wal xadiisi man araada an yantafia nam ko waxe woon ku bëgg a jëriñu dëgg-dëgg jëriñu na farlu ci li nga xam ne moom la bind ginnaaw ak nekkam njaareem ci ama shahidna bi karamin wala nga wax ama bamsasin. waaye loolu lu muy wane rek mooy ginnaaw alquran ak xadis yonente bi alayhi salaatu salaam mbindum sëñ Tuubaa mooy mbind mi nga xam ne mooy mbind mu gën a màgg ci suñu borom gën a tedd ci moom mooy mbind mi nga xam ne moom la suñu borom gën a bëgg gën koo sopp mooy mbind mi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu salaam gën a bëgg gën koo sopp gën koo favoriser ci mboolem mbindu gaa yu baax yépp. moo tax mu wax ni xatti ahabu lil shakuril akrami min xatti xayri wa ilal mukarrami. sama mbind mooy mbind muñ gën a sopp ci yàlla ak ci yonente bi alayhi salaatu salaam. li ya'lami naziru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. képp koo xam ne yaa ngi xool sama mbind na xam ne mooy mbind mi nga xam ne moom la yàlla gën a bëgg ci mbooleem xeeti mbind yépp ci lu dul alquran ak xadis ndax wafaaxat xayra alquran wal xadis ga. jaahadtu bil xatti sinina waxdi
man lam yakun muwaxidan za jaxdi bil xatti jahadtu aduwallahi asrata awaamin bi zikrillaahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabilal jamiha aama aksasin dem ba wax ni fal yawma xad saraftu xattiya ilaa tajdiidi diinillaahi waahibal ilaah ci jihaad ji mu doon def ak mbind mi mel ni dañ koo laaj lu waral nga bàyyi ko bind jihaad ak noon yi mu ne law annani lam atrukil kitaaba mujaahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaayi kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahil gaafiri kon dafa xamle ne jihaad na ay at jihaad joo xam ne ci mbind la ko doon defee yorul woon jaasi yorul woon ngànnaay yorul woon ay xeej ak yi ni mel doonte tuumaaloon nan ko ba waraloon yu baree bari ci xew-xew yi ak coon yi mu jànkonteel lépp waaye lam leen tontu woon mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu amaari maahi fal ahadisu allati waradat anil maahi fanimal waaridu kon moom weddiwul woon jihaad ji nga xam ne moom lañ ko tuumaaloon waaye nag ni mu doon jihaatee moo wuute ak niñ ko tuumaale woon moom day jihaat ci xam-xam ak ragal yàlla di jihaat ci bind def ay ngànnaayam muy ay xadis yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ay jumtukaayam mooy ki nga xam ne moo jihaat ak i noonam ñu yóbbu ko fa sori génne ko dëkkam walla génne ko këram tàqalikoo ak njabootam tàqalikook ay mbokkam tàqalikook ay taalibeem génne ko réewam yóbbu ko fa sori ngir sànki ko muy muñ lépp mu xam ne mission la boo xam ne suñu boroom tabaaraka wa taala moo ko jox mission la ànd ak loolu lépp mas la yoxi benn yoon ci ay noonam te façon mettit bu nekk ak façon coono bu nekk teg nañ ko waaye ànd ak loolu lépp rek mu boole ko jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam di bind di jihaad nga xam ne yaddi taxuttu wa lisaani yatlu sama loxo day bind rek fu mu toll waaye ànd ak sama làmmiñ di jàng alquran di tudd yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne moom daawul nee nañ lenn jihaad boobu nag mu doon def la wax ne bu fekkoon ne bàyyiwu ko law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahil gaafiri su ko bàyyiwul woon kon noonu yépp dañuy mujjee faatu bu fekkee tuubu ñu jéggalu yàlla suñu borom te xam na ne ñoom duñu tuub xamoon na ne itam duñu jéggalu suñu borom ci seen jëfin yu ñaaw yooyu te moom sëriñ bi xam na ne ñii ay jaamu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala lan yoo xam ne yàlla leen bind kon donte yóbbu nañ ko fi sori ngir sànk ko waaye am na suñu borom du sàkk lu amul njëriñ mën na cee xool loolu daal di ne jéggal na ñëpp nga xam ne ba mu jekkoo ak ay noonam dane afawtu anil a'da'i turran salimtu minal a'da'i turran ak yi ni mel mooy ki nga xam ne bu mu jekkoo dafay jéggal noonam yëpp su ko defee nag kon xasaayidam yi nga xam ne ci jamono yu metti ak ci jamono yu tar ak ci jamono yu doy waar la leen doon taalif nga xam ne dem na ba ne mbooleem coono yi ma daj ci tukki bi tagg yi ma tagg yonente bi alayhi salaatu salaam moo ma ko fàtteloo an saaniyam ci daahu nat bin xatidi jumlatama laa xaytu naxwa matadi tagg yi mu tagg yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko fàtteloo mbooleem coono yi mu dajoon ci tukki bi
kon mbokk yi xasida lu am solo la loo xam ne warteefu bépp murid la mu di ko jàng bu baax di ko settantal bu baax comme ni nga xamee ne noonu lañu sëriñ bi digalee settantal ci jàng alquran. settantal mooy lan li ngay jàng nga di ko teewlu di bàyyi xel la muy wax boo ko xamul sax nga jéem a def ay pexe ngir mën koo xam ndax kat xasida mooy jëfi sëriñ bi nit nag bu fekkee dañ koo bëgg a xam te gisatoo ko ak njabootu boppam itam gisatoo leen da ngay fexe ba xool ay jëfam ay jeexitam moo tax may faral di wax ne jamono jii ñu toll képp kuñ ne woon wan ma loo xam ne jëfi sëriñ bi la dafa mel ni xasiida mooy li nga xam ne moom ngay mën a génnee teg ko ne lii jëfi sëriñ bee kon nag di settantal baat yi ak maxnaa yi ci nekk dana tax nga gën a xam sëriñ bi dina tax nga xam sëriñ bi fi mu tegoon tànkam te mooy fi nga xam ne foofee la suñu borom tabaaraka wa taala bëgg jaam ñëpp teg fa seeni tànk waaye nag moom mu raw ci ñëpp tegloonu fa itam suñuy tànk ndax yoon wi benn yoon la wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu mu wax ne itam xasida yi ñooy ay tànkam xasida yi ñooy ay tànkam kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi na nga xam ne topp nga ci tànk yi sëñ Tuubaa ndax deme xasida yi ñooy samay tànk kon bu fekkee yaa ngi jàng xasida yaa ngi topp ci ay tànkam te mbokk yi ay tànk nag ku ci topp bu yàggee mën nga gis jëmm mbaa nga seen lu bokk ci moom kon loolu rekk war naa tax ba ñu gën a bàyyi xel xasida yi gën a góorgóorlu ci xasida yi jamono ji ñu toll baax dafa jafe lool jub itam doon loo xam ne jafe na lool bàkkaar doon loo xam ne yomb na lool ci jamono yu ñu toll ngir fi jamono toll kon lépp loo xam ne day tax ba nit ki mën a tege ci yoonu siraatal mustaqim lépp loo xam ne day tax nit ki mën a mucc ci ay bàkkaar lépp loo xam ne day tax ba suñ borom jéggal la say bàkkaar lépp loo xam ne day dolli ay yiw ay tuyaaba mbokk yi loolu lu mata fonku la te mata def gi nag mooy jàng gi boo mënta jàng ngay déglu ni nga xamee ne kiy déglu lu xaraam dañ koy bindal ay bàkkaar kiy déglu lu dagaan tamit noonee lees koy bindale ay tuyaaba moo tax daan na wax ne waxfir li kulli kaatibin aw qaari'in aw saami'in aw naajirin yow yàlla na nga jéggal bàkkaar yi kiy bind sama xasida yi waxfir li kulli kaatibin képp kuy bind xasida suñ Tuubaa ñaanal na la njéggaluk suñu borom waaye nag yemu ca aw qaari'in la ca teg képp kuy jàng xasida sëriñ bi ñaanal na la njéggaluk suñ borom képp kuy déglu xasida sëriñ bi ñaanal na la njéggaluk suñ borom tabaaraka wa taala waaye képp koo xam ne nee nga jàkk say bët di xool xasida mbindum sëñ Tuubaa sëriñ bi ñaanal na la njéggaluk suñ borom tabaaraka wa taala nga xam ne kon jàng jëriñu déglu jëriñu bind jëriñu xool jëriñu moo tax lépp xasida rek njëriñ la manaafi'ul muslimiin wal muslimaat fi dunya wal aaxira gam waxoon day dellu siwaat foofu njëriñul jullit yu góor yëpp ak njëriñul jullit yu jigéen yi àdduna ak alaaxira kon su ko defee loolu war naa tax ñu gën koo bàyyi xel xam ne xasida daal tawféexi
murid yi la dëgg mooy tawfiix ndax liñ ci mën a jëlee ci ay jaamu yàlla day mel ni lu dul alquran mbind moo xam ne nit ki da koy tiim nii rek di ko jàng mën caa jëlee al wusulu ilallah muy àgg ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala day mel ni xasiida la mooy mbind mi nga xam ne danga koy jàng di ci jëlee ak àgg ci suñu borom tabaaraka wa taala nit ki nag mën naa àgg ci yàlla te du ko xam yuusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kulla la xattiya yuusilu muridu tarbiya lizil jalali wa muridu tarxiya yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya loolu lu muy tekki mooy mbindum Serigne Touba dafay àggale murid bi ci suñu borom tabaaraka wa taala yaxuudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzihan kulla marid ila siwal muallami kon mbindum Serigne Touba dafa di loo xam ne dafay wommat murid bi di ko xicc di ko ñoddi di ko jëmale ci yàlla di ko jëmale ci bëgg-bëgg yàlla di ko jëmale ci li ko yàlla tànnal ngir mu taxook moom waaye nag di ko mësal ci seytaan yi di dox diggam ak seytaan yi moo tax mu doon loo xam ne kon lu mata fonk la lu mata jàng la nga xam ne suñu boroom tabaaraka wa taala nangul na ko lépp lu mu rëdd suñ boroom tabaaraka wa taala nangul na ko amul ci mbindam loo xam ne dañ naan lii suñ boroom nangu na ko comme ni nga xamee ne lii suñu boroom nanguwu ko comme ni nga xamee ne noonu la suñu boroom baaxoo jëflanteeg bindikat yi boo bindee ba noppi nee nañ suñu boroom day xool ndax lii ba mu koy def ngis tala taxoon mu def ko wala lii am na nangam ak nangam ak nangam mu nangu lii bàyyi lii waaye bu dee Sëriñ Tuubaa nag mbindam lépp la suñu borom tabaaraka wa taala nangu yaa man jamiha xidami taqabbala waaye yemul rek ci nangu gi daf cee boole màggal ko muy lu màgg gis nga mu ne min asasin libal shashin qabilta xasaidi kama laha bajjalta li tàmbalee ci atum asas mooy 1301 ci gàddaay gi yonente bi alayhi salaam ba ci balsas ci at yi mujj yi ci njaareem mu ne suñ borom nangul nga ma lépp waaye nag yemoo ci nangu gi ndax dañ cee boole màggal ko kama laha bajjalta min asasin li balsasin qabilta xasaidi kama laha bajjalta kon di ko nangu ba noppi màggal ko mu doon bind moo xam ne itam boo delloo ci mbindum sëriñ bi muhammadin man bajjala xasaidi dalay wan ne sallallahu alayhi wa sallama dafay màggal ay xasaidam kon nag loo xam ne suñ borom moo ko màggal yonente bi di ko màggal loolu mbokk yi war nañ koo jox war ma war nañ koo màggal war nañ koo fonk war nañ cee fexe mën cee jëriñu kon su ko defee ñu fàttali leen ni yéen a ngi déglu i rajo Mbacke 100.6 kàddu gi di bàyyi ko fii ci Mbacke Bawol ci seen jotaay bii di ahlu xasida ngeen baaxoo koo am àjjuma bu jot 19h30 jàpp 21h ak seen mbokkum taalibe Mouhamadou Thiaré dinañ leen ubbil bu mu jokkoo bi ci kanam incha allahu taala ngeen mën a jaar ci 33 863 81 44 waaye ci kanam lay doon ci kàttanu yàlla ni ma ko waxee léegi day mbind moo xam ne suñ borom da ko nangu ba noppi màggal ko waaye itam sant ko def ko muy gën gay kawe cant ni mu ko waxee woon rek
kitaabati mashkuratun inda shakur wa indahu jaalaha ala shakur. loolu lépp nag mbokk yi day wane njëriñ yi nga xam ne xasida yi làmboo nan ko. nangu gi itam wax na ko ci ay barab yu bare bari qabila rabbul aalamiina kalimi wasara xayral aalamiina xalami. samay wax yàlla mi borom bindeef yi nangul na ma lépp. waaye yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy ngeen gi mbindeef tamit samay xasida daf koy bégloo. xasida day bégal yonent bi alayhi salaatu salaam. kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida Sëriñ Tuubaa jàppal ne yaa ngi bégal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi yonent bi nag lépp loo xam ne daf koy bégloo loolu itam lu mat a fonk la. lépp loo xam ne dafay bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu lu mat a def la ci jamono ju nekk ak waxtu wu nekk. gis nga mu ne saa yoo xamee ne moo ngi bind sunu borom tabaaraka wa taala dafay reeloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi bég di muuñ ci tagg yi ñu koy tagg ak julli yi muy julli ci moom ak ni muy bàkkee suñu borom ni mu koy wéetalee. moo tax mu ne add xakara bi ya rasulallaahi bi xattiyal muxzi aduwallaahi. dellu wax ne wajal kitaabati bushaaratin taduum lil muntaxa lazi lahu sirtul xadiim. nga xam ne dafa ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ne ko defal sama mbind samay téere samay mbind mu nekk loo xam ne day nekk ay mbégte yu sax dàkk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yaa ngi bégal yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye yemoo itam rekk ci di bégal yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo jàng xasida yaa ngi bégal mboolem malayka yi. sëñ bi moo ko bind ci xasida gi nga xam ne moom ngeen di dégg nii ci suuf ak sëñ Abu Baraka sëñ bi may ñu xasida gi tuuti rek bu fekkee jàpp ni ne incha allah. maa salaamin maa lahu tanaahi ala nabiyyina amirin wa naahi sayyidina muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali waj'al xuruufiyatihi li junna anil idaa wa jannatan lil janna yaa man wahabta liya xayra fayadaan wa judta li fadlan bi shahri ramadaan salli salaatan li taquudu kullamaa lixtartahu ilal jinaani sullamaa ma'a salaamin yajlubu alxalaawa lii fi kitaabika ladaa tilaawa wa yakshifaani liya kulla man baham min alculuumi yacsimaani min waham ala alladi aataytahu aldikra alxakiim minka wa nawwarta bihi qalba alxakiim sayyidina muhammadin wal aali wa saxbihi fi alxaali wal maali wa adhib alshaqaa'a wal canaa'a li gayrina wa hab lana alginaa'a wal tuxrijan min kulli qalbin qad qasad maa saa'anii xaytu rasad yallaahu yaa raxmaanu anta alwaali yaa qaa'idan lil xayri fi shawwaali salli salaatan tajlubu alamaana tutiibu lil fuaada wal azmaana ma'a salaamin yuxridu alsafaa yajcalu kulli lil waraa shifaa ala alladi kawni xadimahu dahar fi lbarri walbaxri wali qitli qahar sayyidina muhammadin wal aali wa saxbihi fi lxaali walmaali wa allimi al-a'daa anni indaka laa indahum bushaaratan li jundika bayyin lahum tabyiina man laa yaxfaa alayhi shay'un qaa'idan lil axfaa yaa murshidan ilayya qaada rushdah yaa man lahu shukriya min dhil qa'dah salli salaatan li tutayyibu al-qu'uud fi kulli shahrin wa taquudu bis-sa'iid. jërëjëf DJ Issa mi nga xam ne moo féete ci wàllu technique bi ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal DJ Issa waaye itam di jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou Kébé moom tamit moo féete ci wàllum réalisation bi ba mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan jamono ji ci chaîne YouTube bi
ñu mën koo am. kon sëñ Fallou Kébé bu Rafah TV tey jii moo nekk ci wàllum réalisation bi jàppandalal ko mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen YouTube bi di les grands secrets en wolof ñu ci profité di leen jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ngi ko fay topp ci biir réew mi ak bitim réew di rafetlu seeni commentaire te ñaan yàlla ma boole nu nangul lépp. waaye sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye Risala sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye Risala nekk fii ci kër gi jiite lépp lu aju ci wàllu diine ji mi ngi ñuy xamal ne moo ngi teewlu jotaay bi sëriñ Abdoul Ahad suñu sëriñ suñu xarit moom tamit sànq yaakaar naa la fi jóge ndax am na fi émission moom tam aju mu ci ngoon jotaay bu am solo ñun sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye Risala ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko jaajëfal ci teewlu bi di la wax nag ne na ngay kii buñ paree rek nga jubbantinu insha allahu taala moom loolu laa koy wax saa su nekk ak mbooleem ku nekk ci rajo bi rek te di fi yëngoo wala nga sopp rajo bi tàmbalee ko nag ci suñu directeur Serigne Gora Lo Ndak di ko nuyoo bu baax moom tamit di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu dolli ko tawféex ba fi mu bëgg a àggale liggéey bi suñu borom kàttanal ko mu àgg fu kawi njortam te ànd kook mboolem mbokki rajo bi ñëpp incha allahu taala noonu la ñuy nuyoo DJ Thiat moom tam fekk nañu fi léegi yaakaar naa mi ngi ci biir di ko jox wàccuwaayam waaye tamit tons boo demee ma nga kafe ga ñoom bàyyi dos ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom tam di leen jox seen wàccuwaay soxna Maguette waaye suñu journaliste bi moom tamit soxna Aïssa ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mboolem mbokki rajo bi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn kon su ko defee ñu ngi tolloo nag yéen ci xasida yi ni muy bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni muy bégloo mboolem malayka yi waaye Serigne Abou Baraka mi nga xam ne moom la ñuy déglu itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko beral ab nuyoo ci njàng mu neex mi nga xam ne moom la ñuy gungee ci jotaay bi ma fàttali ne Serigne Abdou Lahad ndeysaan moo jékki-jékki woon fan yii rek yónnee ma son bi ci sama WhatsApp ne ma bii daal Serigne bi daa neex lool daa am solo lool daa war di yaatu ma déglu ko moom tam mu nekk njàng moo xam ne fa tabaarakàlla day yëngal xol li Serigne Touba di wax ne haajat qasaidi quluba saalihin wali yaqudullaha suli kullahin day feeñ ci biir xasida gi day feeñ itam ci njàngin wi li mu wax ne samay xasida day yëngal xoli gaa yu baax yépp mboolem koo xam ne nit ku baax nga booy déglu xasida Sëñ Tuubaa ci njàng moo xam ne njàng mu aw yoon la xasida yi faw mu yëngal sa xol walla boo koy jàng boo koy durus di ko jàng njàng moo xam ne njàng mu aw yoon la même bu fekkee xamuloo dara ci li xasida yi di wax sax faw mu def ay jeexit ci sa jëmm moo tax mu ne woon xasida day yëngal xolu gaa yu baax yépp daal di waxaat ne haajat qasaidi quluba ahli badrin wasaarau li xifzi ahli samay xasida day yëngal xoli waa ahli badriya xasida yi Sëñ Tuubaa yi day yëngal seeni xol xam ngeen ne am na xasida koo xam ne boo demee ca tarjumaan ja sëriñ bi ma nga fay xamle ne xasida gii suñ borom dogal na ne dañ koy jàng ca aljanna ci teewaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam yu tedd ya waa ahlu badri ñu dugg nañ ci biir waaye itam ak waa këram waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon xasida yi gis nga day yëngal xoli waa ahlu badri ya di yëngal xoli gaa yu baax yépp haajat qasaidi qulubul anbiya ma al malaikati inda rabbiya sama xasida yi yëngal na xoli yonente yi yëngal xoli malayka yi kon dama jëlali ñun ñi rek waaye jëmmi xasida ci boppam day yëngal xoli waa al badri di yëngal xoli malayka yi di yëngal xoli mboolem yonente yépp moo tax ni ma koy faral di waxee da ngay gis barab boo xam ne dañ fay jàng xasida yi mën nga faa gis ñoo xam ne duñ doon ay murit mën faa gis ñoo xam ne maanaam duñu doon ay julit waaye xasida yi day def ay jeexit ci seeni xol bañ koy fisal ci seeni xarkanam ngay mu wóor la ne
neexiitu xasida yi leeru xasida yi moo leen dugg. am na ci ñoo xam ne ci la ñuy jaare tabbi ci yoon wi nekk ay murit am ci ñoo xam ne ci la ñuy jaare tabbi ci diine ji nekk ay murit kon loolu bokk na ci li nga xam ne njëriñul xasida la. xasida nag duñ ne kii moo war jàng xasida kii warta jàng xasida maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu yaa ngi ci kaw suuf mën ngaa jàng xasida. léeg-léeg nga gis nit muy wax ne diw de warta jàng xasida ndax moom melokaanam bi ni mu mel nangam ak i nangam ak i nangam xanaa kon diw xes naa yàqu ba noppi te warta baax loolu mooy diw xes naa yàqu ba noppi te warta baax. xasida moom bul gis nit mu mel melokaan bu doy waar ba nga jàpp ne kii warta jàng xasida yi ndax ni mu mel. laaj na nag ci njàng mi ak laab laaj na laab laaj sell ak sellal waaye loo xam ne day defar te defar nag lu yàqu lañ koy def lu baax moom baax na ba noppi waaye li yàqu la ñuy defar xasida day defar kon nit ki bu mu dem mukk ba jàpp ne moom daal warul la jàng xasida na fexe ba bay sellal yéeneem di sellal jëmmam di laabal jëmmam lu mu ci mën ci kéemtalaay kàttanam ndax doo jékki-jékki rek ne tey damay mel ni ci cell di ci nangam ak nangam da ngay def ndànk par ndànk di góorgóorlu di jàng xasida yi dem ba lépp yomb ci yow dem ba nga tege ci yoon bi te yow doo xam ne yow yaa ngi ci yoon. kon loolu bokk na ci xasida yi comme ni nga xamee ne noonee la sëriñ bi waxee woon ne yàlla maa ngi ñaan nga defal ma samay mbind ak sama mbind ak samay tomb mu taxawaayu sayxu tarbiya xam nga ñaanoon na ko yàlla te moom lépp lu mu ñaan yàlla suñ borom tabaaraka wa taala nam koy bëggee di ko sàkkoo noona di ko bindee noona noonee la ko suñ borom tabaaraka wa taala mu màgg mi di ko defalee moo tax mu ne moom de li ma bind ni ma koy bindee la koy defee moom suñu borom wa annahu ja'ala ma katabtu kama katabtuhu loolu nag yombul wa annahu ja'ala ma katabtu kama katabtuhu yaakaar naa kenn mosu koo wax ku dul Sëñ Tuubaa li may bind ni ma koy bindee noonee la ko suñu borom tabaaraka wa taala di defee mooy li may sàkku ci moom ni ma koy ñaanee noonee la may nangulee moo tax mu ne yaquudu lil baaqi bi jaahi raaqi jumlata ma talabtu fi awraaqi sama borom tabaaraka wa taala daf may wammatal daf may jox mboolem li may sàkku ci moom daf ma koy jox ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam mboolem lu muy sàkku ci moom ci ay xasaayidam fii awraaqi ci ay mbindam ci ay këyitam ci ay téeram lépp lu muy sàkku ci xasida yi ni mu koy sàkkoo la ko yàlla di defale dem ba yàgg sax mu ne yaquudu lil baaqi bi jaahir waaqi fawqa allazi talabtu fii awraaqi nga xam ne fee def ne woon jumlatama talabtu fii mu ne fawqa allazi talabtu suñu borom da koy jox ba jox ko sax lu kawe lam doon laaj ni ma ko déggee ci sama dégg-dégg bu gàtt mooy sama technicien bi Issa gis siñ góora rek ne ko góora te daal bëggoon naa 1000 francs yi ma jëndee café ndekki ci góora yëkkati 5000 jox na ko lu kawe lu mu doon laaj moo tax mu ne yaquudu lil baaqi bi jaahir waaqi fawqa allazi talabtu fii awraaqi kon suñ borom da ko jox defal ko sax ci mbindam loo xam ne kawe na njortum kawe njortu ku dul moom yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa zanna xayri yaa azimal manni yow suñu borom yaay ki def sama mbind mu kawe sama kawe njortu ku dul man ku dul moom kooku kan la mbokk yi moo tax xasida lu mat a fonk la xasida lu mat a wormaal la xasida lu mat a wormaal la mas naa ko wax ci ay jotaay jamono yu ñuy nekk ci daara ji fii ci jannatul mahwa daaray sëñ Alaaji Siñaan ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara fii ci kër sëñ Cheikh Makhtar Diouf ibnu président Abdou Diouf
daanam mi ngi foofu ci tableau hôpital ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax ndax day ko baax doomu président boo xam ne jàngale maanaam yor nga daari alquran ka fay jàngaleeg ña fay jàng ak ñëpp nga yoral leen seen koddaay ak seen lépp loolu yombul te doon doomu président bu ko neexoon mu nekk ci leneen ak leneen ak leneen waaye yaakaar naa ñi ko xam sax bari wut moom Sëñ Cheikh Makhtar Diouf kon moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax daara jooju nag dafa am jàkka ju fa nekk joo xam ne am na ay xasiida yu fa nekk ak ay téere alquran jamono yi ma fay nekk nag mu am bis mu am xasiida goo xam ne dama ko baaxoo jàng foofu ci biir jàkka ji am bis mu dugg gis maanaam vitrine bi nga xam ne fii la xasiida yu nekk téere yu nekk fii mu pënd def naa bisub àllarba la woon ma jël téere yi teg ci suuf xasida yi lépp ma wàccee ko dem wut sama morso raxas ko maanaam fóot ko ba mu set ma ñëw di fomp vitrine bi di fomp ba yàgg ndongo li nga xam ne moom lañ doon dénk caabi jàkka ji Lamine ñu naan ko Lamso ndeysaan moom tam mu ñëw di ma jàppale ci liggéey bi ñu fomp vitrine yi yépp ba mu set ñuy aj téere yi benn par benn bu ñu ajee ba noppi ma ne ci samam xel xaaral ma ubbi téere bi alquran kaamil bi xool ba xam jubloo ma ci woon dara waaye loolu Sëñ Tuubaa daan na ko def ma ubbi ko yem ci aaya ba suñ borom tabaaraka wa taala di wax ne al yawma yaxfiru llaahu lakum wa huwa arhamu rahimin tey suñ borom dana leen jéggal ndax moom képp kuy jéggale rek moo la ëpp yërmaane dàq laa jéggale ñu sant ci yàlla bu baax waaye keroog tamit laa mas a gis bayit boobu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bind muy kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu mu nekkoon ci benn këyit boo xamante ne defe naa këyitu invitation la këyit boo xamante ne ab invitation la fa laa ko gisee ci biir jàkka ji te bayit boobu bés boobu laa ko njëkk a gis ma jàpp ne itam xasida yi nga xam ne moom lañ fekkoon fu pënd fi doon ko defar tamit moom la ma Sëriñ Tuubaa di wax màggaayu xasida yi ak fa xasida yi jóge ndax def na kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu loolu lu muy tekki mooy sama mbind ca lawxul mahfuz lay toxaloo te kenn ku am xel ak géew te ci suñu borom tabaaraka wa taala du ci am lu mu ciy nattable wala lu mu ciy sikki sàkka moo tax kon fonk gi ak worma bi lépp luñ ci mën nañ ci góorgóorlu bu baax waaye nag bul àgg ci jël xasiida di ko teg ci kaw alquran bul teg téere alquran jël xasiida teg ko ci kawam loolu bokkul ci war may alquran bul jël àll ju ñu bind alquran teg ko jël ab xasiida teg ko ci kawam loolu du war ma xam naa nag am na ñoo xam ne dañ naan xasiida mooy alquran alquran mooy xasiida waaye xalaa kulli xaal war nañoo góorgóorlu bu baax tamit ci li nga xam ne mooy alquran ni ko mbokk mi woote woon ci émission ba le passé waxe woon sëriñ bu màgg bu tedd boobu mbokk yi alquran mooy tiirib suñ borom tabaaraka wa taala bi nga xam ne mooy li gën ci àdduna ak li ci biiram maanaam benn arafi alquran moo gën àdduna ak li ci biiram benn araf baa googu nekk ci alquran moo gën àdduna ak li ci biiram kon su ko defee jàng gi itam lu ñu war di góorgóorlu la ndax nooneekat moo dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee moo dëppoog ni ko sëriñ bi diglee boo demee ca téeram boobu di Masaalikul Jinaan mi ngi fay digle ci ñuy sax di jàng alquran bis bu nekk nee la nag bu mënta ñàkk gi ngay ñàkk jàng alquran su mënta ñàkk fexeel bis bu nekk lu néew na nga jàng ñetti isib mbokk yi am na ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ciy soññe yu am solo
kon sëriñ bi wax na ci alquran liggéeyal suñu borom ci alquran wax ne suñu borom da ko yónni woon ngir mu leer alquran arsaltani li zikrika alxakimi wa li xadisi almustafa alkarimi wa lil masaiqi wa lil aimma wa zaka gaayatul muna wa rahma ubayinu alkitaba insha almuin axsana tabyinin yuzahzihu llain wa sunnatahu insha rabbi ubayinu gis nga ay mission la woon di yoo xam ne suñu borom moo ko joxoon ngir mu liggéey ko leen lu ci nekk nag wax na ne am naa yéene li def sàngam waaye itam xamle na ne def na ko yàlla bëggee woon digal ni di ko jàng ne ñu ku bëgg a jege yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nay jàng alquranul karim liggéey yàlla ba booy jàng mbindam sax da ngay gis muy wax ne yàlla moom loo na ko alquran yàlla may na ko alquran yàlla donnuloo na ko alquran kon loolu ci moomeelu sëñ bi la bokk naka ngay mën a gàddaayee lu bokk ci moomeelu sëñ bi kon alquran mooy li jiitu war ma ji itam moom lañ ciy jiital boole war ma lépp bañ a def comme ni alquran di wax afa tuminuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'din yàlla ci yàlla musal xasiida yi ñuy jànge itam ñu boole ci yi nga xam ne ay xasiida lan te jàppewuñu leen ay xasiida ñu bari ci ñun jàppewuñu leen ay xasiida muy xasiida yi nga xam ne moom la ndongo daara yi baaxoo jàng ca daara ja ci jamono ñuy soog a wattu alquran mooy lu mel ni tazawadu sixaar subaan jawhër ak i mbokkam muy xasiida yi nga xam ne ñoo lay jàngal di la xamal tawxiid fiq ak tasuuf di la xamal kan mooy sa borom naka nga ko war a gëmee kan mooy yonent bi alayhi salaam naka lañ koy gëmee ñen ñooy malaayka yi nan lañ leen di gëmee bésu àllaaxira mooy lan naka lañ koy gëmee dogalub suñu borom tabaaraka wa taala bi muy wàccee ci jaamam naka lañ koy gëmee mooy base bi lu tubaab di wax base su ko defee boo ci jiitalee loolu te loolu ay xasiida la waaye fi mu ne jàppewuñu leen ay xasiida ndax ay way la moonte Sëriñ Tuubaa wax na ne loolee itam suñu borom tabaaraka wa taala da ciy gindee hadayta bi aqdi max tasawufi wal fiqhi yaali bi zikri max salaati wa bil madhi lim bind mu jëm ci fiq tawhid fiq ak tasawuf lépp sëñ bi nee na suñu borom da ciy gindee waaye lim bind mu jëm ci julli ci yonente bi ak di ko tagg itam suñu borom daf ciy gindee kon nag nañu boole yépp te jiital ci lee ndax mooy tax nga teg sa borom tabaaraka wa taala place ba mu yel lool mooy tax nga teg yonente bi alayhi salaatu salaam place ba mu yel lool mooy tax nga teg sëriñ bi radiyallahu anhu place bi nga xam ne foofu la tegoon boppam te mooy abdullahi wa xadimu rasulihi kon nag yàlla na nu yàlla defal tawfiix ba nu dégg njàngaleem sëñ Tuubaa buñ ko déggee itam yàlla na nu yàlla dolli tawfiix ba nu mën koo jëfee liñ ci jëfee kës mu néew a kës bëri yàlla nañu ko yàlla nangul te bu nu ko nangulee yàlla nañu ko làqal fu yàq àggul su ko defee kon ñu fàttali leen bu mu jokkoo bi insha allahu taala 33 976 05 14 insha allah mooy bu mu jokkoo bi 33 976 05 14 insha allah mooy nekk bu mu jokkoo bi tabarkàlla sëñ Mouhamed Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax mu nga fële ci diwaanu Kaolack ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp kon su ko defee 33 976 05 14 ñu ngi may xamal ne ma mën naa joxe beneen numéro bii di 33 863 81 44 kon mën ngeen a jël 33 863 81 44 33 863 81 44 Serigne Fallou Kébé bu Rafah TV moo féete ci wàllum réalisation bi ngir mbokk yi mën di ko seetaan fële ci YouTube ba les grands secrets en wolof moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daanaka dafa jóge Rafah wàcc rek jaar kër ga noppaluwul dara daal di jubal siwaat fii di nuyu bu baax tamit Sëñ Murtada Rafah mi nga xam ne mooy le PDG Rafah TV Sëñ Murtada Rafah suñu xarit suñu soppe suñu lépp moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam
33 863 81 44 ñu jël ku nekk ci ligne bi bu fekkee am na asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. alayhi salaam. sëñ bi na nga def. delloo ziar tur bi ak fay woote. noo tudd. Habib bi. Habib. waaw. sëñ Habib na nga def. ñu bëgg bu jërëjëf yal na yàlla bég ci ñun ñëpp. yal na suñu war alhamdulilah. baax a baax. jërëjëf sëñ Habib jërëjëf. waaw yal na suñu amin amin yaa rabbal alamin amin yaa rabbal alamin dama ñu fàtte. waaw yéen tam bu leen ñu fàtte. waaw yal na suñu baax. amin yaa rabbal alamin waaw. jërëjëf sëñ Habib jërëjëf. jërëjëf ñi ngi koy sant bu baax a baax Serigne Habib di ko jaajëfal ci woote bi technicien yi ñoo ngi saytu téléphone bi ngir déggante bi gën a jàppandi bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi Issa 33 863 81 44 33 863 81 44 ahlu xasida asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi yaa ngi ci jàmm. sant yàlla wàññi rajo bi bu baax. ni ko mi nee na lool macha allah. jërëjëf sëñ bi tur beeg fay woote. man Jibril Faye xaayaan Sulet. sëñ Jibril Faye. ñu ngi sant bu baax di kontaan ci émission bi. jërëjëf fooy woote. maa ngi woote xaayaan sant booru Colobane la. ah xaayaan boori Colobane Saloum Colobane ko saas. waaw foofu la daal. jërëjëf sant na ñu ngi déglu émission bi daal. ah jërëjëf Faye. te xamal na ne njàng mi li ci war a jiitu mooy alxuraan. dëgg la wër na. man de maa ngi ko jàng waaye bu ma xëyee bala maa jàng dana jàng alxuraan ba pare. door a jàng samay xasida. alhamdulilah. wax dëgg yàlla émission bi moom ak bu ma wootee maa ngi koy déglu bu baax a baax. jërëjëf Faye. jërëjëf waaye kontaan nañ. jërëjëf Say. jërëjëf waaye. ñi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Serigne Jibril Faye doon woote fële ca diwaanu Xaayaan ca boori Colobane 33 863 81 44 mbokk asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam technicien bi nee na nga baal ma rek yokk kàddu gi tuuti incha allahu taala. dëgg la kay moom de mi ngi ne dëgg la waa incha allah na nga def. di rafetlu. di neexlu lool. googu ngay dem ci suuf. dëgg la kay nooru daare ni bi. loolu moom ko sëñ bi ay waxam moom. dëgg la kay. mais xeetu jàngit bi ni mu xasaay tey. wallaay ndeysaan. journée xasaay bi. mel nii leen war a jox bàyyi ko mu jàng nooru ba mu jeex. est-ce que ndaw du ne xasida buy neex. ndax dana yar nit ñi njàng mi dafa yaru mais da yaraate nit. ndeysaan dëgg la. ndax borom. kenn xamu ko. wallaay ndeysaan. dañ koy jéem di wax rek. suñ toit du taaxuraan kat du taasuka. njëkk ñi mu nekkoon mën nga ko wax ñi fi nekkoon. ndeysaan. kas su ara yi te mois yi. sëñ bi du taaxuraan kat. dëgg la dëgg la. lu wér la. wér gi mooy ñi fi nekkoon te raw bi ndax bu njëkk. mag ñi dañ daan topp téere maa ngi dem sëñ Mokk Tine Diop Pendar. boo ñëwee da ngay tëral téere bàyyi ñeenti jabar pour wan mag ñi fi tolloon ci yàlla. dëgg la def ci yàlla ba yëpp bi ak sa noppaat. nga bàyyi sa ñeenti jabar bàyyi kër dem toppi téere. ndeysaan. xam-xam. dem ba Ndar bàyyi fa nawet fa ñetti nawet. ndeysaan ngir am dara. dëgg la. noonu la mag ñi doon def. ma noonu aloo teg bayaan yëpp. mais kii jommale bi mu ñëwee. ñoom ñëpp a jom. wallaay ndeysaan. kenn ku ne buntu ba la sëñ bi nee waaxul. ndax xam nga nit bu demee defa ni ponkal la. di dox ba caag mag ñi ko waaxutul mu yëg ni parental la. ndeysaan. ñu bari ci mag ñi seen buru parental. dañ leen ko bindal. ndeysaan. te njortoon na ne ñoom bi ñu ñëw nii fekkuñu fi nawle fekkuñu fi morom. cey sëñ Tuubaa. moo tax sëñ bi kenn du ko xam. dëgg la. moo tax woyam yii. loolu ci la bokk. ndax mi ngi juddoo Njaaréem bi teel a Njaaréem. ndeysaan. ko fotul mu tab dala yim na ci la bokk bulletin de naissance Njaaréem. tey sur assure. bulletin de naissance Njaaréem. wallaay ndeysaan. ci maanaam Njaaréem nag nit ñi mënoon koo bàkkoo lu ne. ba mu def nag ñooñu ma la wax nii sëñ Saliou mii nga xam ne mooy njombalaan. ndeysaan. bulletin de naissance Njaaréem. booy wax da ngay mel ne da naan màkkal mbiri na ngay mën nekk moom ngay bëgg a wax. ndeysaan wër na. daa mel ni Tuubaa mooy màkk.
Njaaréem mooy Medina. ndeysaan. mais gis nga sëñ bi ni mu ko inversé moom. ah yonent bi noonu la demee bi mu ñëwee bu muy sédd alal. waa ansaar yi daal di kaañu. leen yéen lu ngeen di xëccoo lu toll nii mel ni ay béyu béy. te sama jëmm ji ma leen koy bàyyi fii fii. ndeysaan ñoom ñu kii yuuxu daal jël la yëpp sànni ko. cey loolu mooy def ko yonent bi foofu ne pour aujourd'hui bi. màkk la war a nekk ndax moo wax dëkk bi ma gën a bëgg. yi nga sëñ bi ni mu liggéey moom ni mu ko inversé. jaaree beaucoup de digg da ngaa mooy mbir mi. ndeysaan mooy mbir mi mën a wax. wallaay ndeysaan. Touba di màkk rek nag. mënul nekk leneen. ndeysaan. waaw Touba di màkk moom. dëgg la. mais kii sëñ bi ni mu réussir te yonent bi réussir ko. ndax moom wax na yaa ngi may génne dëkk bi bëgg na bëgg. muy cosaanam lépp lekk fa. sëñ bi moom lijjanti na ba moom yëpp ñu suul ko Touba parce que kii na ko juddoo man tool yi ma soo tool yi woon yi ak bi sëñ bi juddoo. ndeysaan bu ma ko mën naa koo raam du ma ko dox. di may dox di wootee nii. ndeysaan. ak ci Mbàkke Xewar nekk. ci maanaam xaw naa ko mën a raam bañ a dugg oto. ndeysaan. lii bi sëñ Touba li ko yàlla dimbalee mu réussir ko. moom lijjanti na moom ban denc ko Touba. ndeysaan. première victoire am te mooy Daaru Salaam di ko mbokk yi génn ñi. sëñ bi li mu njëkk am mooy Daaru Salaam. wallaay ndeysaan. lu tuuti nag ñu bari dañ koy romb nii. mais sëñ bi li mu njëkk am mooy Daaru Salaam. ndeysaan. li mu njëkk am départ sëñ Touba mbokk yi di ko xajoonu yow. ndeysaan. ku jël foo jëm. mooy Daaru Salaam. ndeysaan. moo tax ay yéeme ay waxam yéeme am bindam yéeme. ci maanaam képp ku liir arab rek nag kese. wallaay doo xam sëñ bi dara nag. lu mel ni mu xaddimaat jël bu am na ko mooy bu am na ko am na ci béy yooyu. bu la ko magu Tuubaa firilul. doo ko xam moom. ndeysaan. waaw sëñ bi daa dem ba. daa mel ni daa sos ay baat daa mel ne am na baat yoo xam ni. bu la ko magu Tuubaa firilul. doo ko dégg. dëgg la. wante nag laay bi nii. ci maanaam dégg arab nag ak moom arab nag. sëñ bi dem xoolal nóoru bi rek waa ji di ko jàng dégg rek tam arab yëpp di arab. dëgg la wax yëpp di arab. xoolal nóoru bi sëñ bi jàng. ak jàng mi ni muy yaroo man. ndeysaan jàng mee ko daaneel. sotti sëñ bi la ki koy jàng sotti sëñ Tuubaa la. waaw. waaw jàng mi moom yaru na moom. wallaay ndeysaan. am Abou Ba mu baax la wax. sëñ Abou Baraka mooy jiite Masaalikul Jinaan naafila koor. waaw macha allah yàlla na ko yàlla fay. jërëjëf. loolu mu def nii rek doy na. foo may wooyee. soriwuma ak Mbàkke si. ndeysaan dama fay nekk dem rek. dëgg la kay. yem ci waxtaan yow it sa waxtaan yaru na nag. jërëjëf yow sa waxtaan macha allah. jërëjëf. bi du xam-xam bu dee loo waaye xam ku la jot lu reen ndeysaan jonu reen gën koo suufe lu bànqaas kawe bànqaas tiim ko. ndeysaan. mbir mi du xam-xam. bëgg lay ab yar la ay teggin. ndeysaan jërëjëf. te loolu am ko. alhamdulilah jërëjëf. sëñ Paul Moro. noo tudd. daal di sëñ Paul la may woowe. jërëjëf alhamdulilah. ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm laaj naa ko turam mu ne taalibe Serigne Touba lees koy woowee ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm tey wax ne kàddu yi am na solo lool yàlla na yàlla nangu lépp te boole ñu lépp ci barkeb Serigne Touba di ko sant bu baax am na ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi na ngeen def. alhamdulilah technicien bi de nee na ngeen yokk kàddu gi tuuti. yokkaat bi ma nga dégg. waaw maa ngi jégalu naka yi tey. ñu ngi sant ba alhamdulilah. alhamdulilah tabaarakallah. maa ngi ziar ba kay. waaw yal na yàlla na nga ziar. ñu defar émission bu baax. jërëjëf tur bi nan la ak fay wootee. tur bi moom te nga waa jéggi rek. da nga ko bëgg a leb waaw baax na. waaw bëgg na waaw baax na lebal nañ la ko ba beneen yoon. waaw ñu defar sant baax kay ci émission bi. jërëjëf waaye. te ajuma jooju ñu ngi koy xaar ka teewlu. ndeysaan alhamdulilah. ñu sant bi si leeral yi nga def si baax. jërëjëf. waaw di gën. jërëjëf. lu ko baax bi dëgg la moom xëy na bi ci suuf moom macha allah jàng yoon. ndeysaan. lu daare bi. jërëjëf. waaw ñu mel nii daal war nañu gën a jeex. ndax jàng moom. wér na moom leer na moom. ndeysaan jërëjëf alhamdulilah. damaa dégg monsieur Samba yi di wax naan am ñoo xam ne ñu jàng ko ci di nga jàng soo dégg da nga naan extra arabe ñu wax. dëgg la wér na bëri na. waaw kon ñu jàng moom macha allah jaar nañ ku jàng sax da nga xam ne kii moom li mu jàng moom du wér na. wallaay ndeysaan. waaw am na xam ne dañ koy jàng nga xam ne si biir da nga xam ne lii moom li ñu jàng extra arabe la ñu wax. dëgg la. waaw kon ñu mel nii dañoo war a gëri moom bëri bëti nga jàng wér. maxaarijul xuruuf lu ci am solo la. waaw mu ngi génn bu leer waaw. daa am ñu koy dégg ñoo xam ne dañu yaakaar ne si moom sax du arabe. dëgg la dañuy topp neexantal foofu wax ko yàq. waaw loolu da am na si waa tey ñu ngi teyaat fan. jërëjëf. waaw jërëjëf. ñu ngi koy sant di ko gërëm mbokk moomu nga xam ne moo doon lépp tur bi moom tamit kàddu yu am solo moom ak mbokk mi jógee léegi ci ginnaaw
taalibe Serigne Touba ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ni ñu ko waxee itam lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la ndax dañuy faral di wax ne jàngkat xasiida moom mi ngi mel ni ki yor lettre boo xam ne dangay ci nettali ay waxi jàmbur maanaam boo toogee mbooloo wër la ngay jàng xasiida yaa ngi mel ni ku yor lettre boo xam ne da nga ci jottali waxi jàmbur ndax xasiida yi ay wax la waxi sëñ Touba waxi sëñ Touba nag dama jëlali waxi sëriñ bi waaye mbokk yi kenn warta yor waxi kenn war di nettali waxi jàmbur ba noppi di ci yokk lum ca deful walla nga di ci wàññi lum ca def moo tax ki nga xam ne jërëjëf sëñ Issa mu ci technique bi aywa yéen a ngi déglu seen émission animation xasida ak Serigne Modou Thiaré maliku ya quddus ya mukrim ya qutta lana ar-rusukha wal yaqina ya man shaqa wa ahlahu yaqina. jërëjëf DJ Issa moo féete ci wàllu xarale yi ci yu am solo yooyu muy dugal ci suuf tabaarkalla kon kiy jàng xasida dafa mel ni koy jottali message Sëñ Touba message boobu nag nit ki waru cee yokk waru cee wàññi leen ndax kenn du yokk ci waxi jàmbur wala nga di ci wàññi waaye rawatina ko toll ni Sëñ Touba waaye itam war nga boo koy jottalee nga jottalee ko anam koo xam ne nit ki nga xam ne sax du ab murit waaye mi ngi lay dégg te jekku làkku arab mu mën a xam li ngay wax loolu tam lu mat a bàyyi xel la moo tax façon njàng yi dafa am solo lool ndax ki nga xam ne moo dégg làkku arab bu koy déglu donte mësta dégg sëriñ bi wala mosu koo xam faw mu am ay jeexit yu mu def ci moom faw mu xam ne itam lii ay wax la yoo xam ne nii maanaam ay wax la moo tax loolu itam lu mat a bàyyi xel la 33 933 863 81 44 di nuyu sëñ Bassirou Amar bu baax di ko jaajëfal sëñ Bassirou Amar ba ca Walfajri waaye sëñ Bassirou Amar nekk fële tamit ci télévision As-Samadiyya xam naa bu ko defee ñu yéegalaale mbokk yi rek jotaay bu bees boo xam ne dañ koo fas yéene di amal fële ca télévision As-Samadiyya TV incha allahu taala mu doon jotaay boo xam ne jongante xasiida la tudd jongante xasiida dañuy dalal ay mbokk yoo xam ne dañ leen di nattu ci mokkal xasiida am na tam beneen pàcc boo xam ne dañ leen di nattu ci daaj xasiida am ci beneen fànn boo xam ne dañ leen di nattu ci maanaam bind xasiida ki gën a rafet loxo waa kon mel na ne am na ku ne ci ligne bi ñu jël ko mbokk asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi na nga def. alhamdulilah tur beeg fay woote. Touba Firdawsi. Touba Firdawsi ana waa Firdawsi. waaw Firdawsi yëpp. mbaa ñu ngi ci jàmm bu baax. ñu ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah. ñu ngi lay teewlu de. jërëjëf waay. waaw ñaanal de. jërëjëf yal na yàlla nangu ñaan yëpp. yàlla wax dëgg. yàlla na yàlla rafet. jërëjëf. waaw yal na yàlla. amin tur bi nan la noo tudd ak fay woote. maam Thierno. maam Thierno ñu ngi lay ziar bu baax yow tamit. di ziar bu baax waay. jërëjëf. waaw yal na yàlla. amin nu bokk lépp. amin nu bokk lépp incha allah. jërëjëf. وهو الذي ساق لغير جبرا baax a baax di ko gërëm xam naa kon mën ngaa garder téléphone bi rek incha allah di sant bu baax di gërëm tamit suñu élément bi nga xam ne mooy DJ Thiat ci liggéey bu am solo bi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndeysaan sama xarit la gis nga lu muy def nu mu amee solo mu ngi jàpp ci liggéey bi kon DJ ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ولتوصلوا بشارات القدر مزحزحا لغير نحوي الكدر xoolal xasida gi Nour Dari lu sëñ bi wax nee na sama muqaddama bii nga xam ne mooy Nour Dari na ko def muy lu ñu nangu lu ñu barkeel lu ñu màggal waxuma xasida gi waaye bépp araf ci xasida gi rek na ko def mu nekk ay mbégte yoo xam ne day leeral képp koo xam ne mi ngi koy jàng te képp koy jàng na nga ko may bayre na nga ko may aw tur tey na am xol bu laab dana ubbeeku
nga def xarit xasida yi muy biñ ci dina ci xéwal yi gën a mag waxtaan mu doon wax sax ñu misaama yaa di fasal dinañ ko sax nga xam ne xasida bu doy waar am na ko ma xam juróom xam santam dafa génn sa kilifa bu faam mu ne ko ndax gis nga sëñ Tuubaa mu ne ko gis naa ko daal ne ko gis naa sa maam waaye nag fii ci àdduna fii ci alaxira fii ci barsax gis naa daal képp ku fi am kër bu ñu ñëwee jàngkatu muy bari lool. alhamdulilahi rabbil alamin mooy xasida gi ñuy dégg ci suuf di ko déglu waaye ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Bassirou Touré suñu Serigne suñu xarit suñu lépp di ko beral ak cant nag bu baax a baax Serigne Bassirou Touré ci xasida yi Serigne Bassirou Touré salaatu ala nabi nga xam ne am na bis bu am solo boo xam ne waa képpaango salaatu ala nabi ñoo koy waajal képpaango salaatu ala nabi nag mën nga ne mooy groupe WhatsApp boo xam ne salaatu ala nabi képp ko tax a jóg julli ci yonente bi jël lépp def ko addiya yonente bi alayhi salaatu salaam Serigne Bassirou Touré bi mooy kilifa ak daara jooju am na bis bu am solo bi ñuy waajal le 30 décembre incha allahu taala fii ci sa mbuqatul mubaarak ci këram muy bis boo xam ne bis bu am solo la ñu ci woo mboolem ku sopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaakaar na jombul am na ñenn ci ñu koy seetaan fan yi am na ay tournée yu am solo yoo xam ne ñi ngi ko doon def ak i borom yi xam-xam ku mel ni Serigne Maodo Dieng ma la nekk ca diwaanu Thiès nga xam ne fan yële passé la ñu fa sëñ bi yabaloon ñu ànd ak Serigne Birima Guèye mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu am xelu xalaatu ubbi groupe boo xam ne julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam lañ koy jagleel sëñ Birima Guèye mooy jëwrinu liggéey bi moom tamit fan yële passé rek demoon nañ Thiès ci mbokkum mu baax moo xam ne sëñ Bassirou Touré moo ñu fa yabaloon ñu seqoon nag moom waxtaan bu am solo ci njëriñul julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam waaye barki démb itam lañu yabalaatoon fële ca Daaru Muxti ñu demoon seeti fa borom xam-xam Serigne Ahmadou Mbacke moom Daaru Muxti moom tam ñu bëri xam nañ ko seq ak moom jotaay bu am solo boo xam ne lépp rek ci waajtaayu bés bi la waaye lépp jëm ci julli ci yonent bi ak njëriñ yi ak ngëneel yi waaye jëmmi bés bi nag mooy le 30 décembre kon képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg te mën caa teew incha allah ñu ngi koy sàkku waaye groupe boobu itam di képpaangu salaatu ala nabi képp ku ci bëgg a bokk incha allah dinaa joxe sama numéro ngeen mën koo am su ko defee ngeen mën caa bokk ndax ñëpp ci war a bokk yonente bi alayhi salaatu salaam lañ ko jagleen sama numéro mooy 77 335 Issa may mu tuuti waaye 335 14 14 77 335 14 14 kon mel na ni li ñu cërale woon ci wàllu waxtu sax mel na ni jeex na ñu xajal suñu technicien bi rek DJ Issa incha allah taala ngir ñu mën a jokkoo ak waa Ndakaaru ci xabaar yi li gën ci ñun yàlla ñu ko yàlla defal mu dëppoo ak li ñu gënal asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bi xatti ma xtafa min al-ulum anta al-xabir wal-kabir wal-alim wal tughnini bika wa bil-mushaffa'i an kulli zalimin wa kulli midfa'i waj'al tawali fiya mithla Publicité sur iRadio. hey yokk cere doole jeex mbaa pare ngeen pour reprise bi Ligue 1 Liga Série A moom doole bu ko yàlla may rek ci baax li gën a neex ci football européen bi Canal Plus dong lay xewee da ngay wax rek barke Rasulullah muy ay ambiance doy waar des na de bés ni ki tey di ngeen mën a seetaan yi tamit ci Canal Plus benn championnat yi ñëpp di xaar ren ji muy Saudi Pro League te itamit ci weeru septembre bi UEFA Champions League bi dafay dellu si waat